ginnaaw bi nu sant yàlla ci boole gi mu nu boole ak Sëriñ Tuubaa yor ay nopp di dégg warees na cee sant yàlla lool ndax ki amuti nopp ki déggut yor ay tànk di ca dox yor ay bët di ca xool am kartan mën a lekk te doo pikiiru mën a naan lu la soob mën a jàng alxuraan mën a julli loolu lépp mat naa sant yàlla waaye nun laa wax nun ñii li ñu gën a sant yàlla mooy boole gi mu ñu booleeg Sëriñ Tuubaa kon ñi ngi sant yàlla bu baax ci boole gi mu ñu booleeg Sëriñ Tuubaa waaye di sant Sëriñ Tuubaa ci doy gi mu doy sëkk ab cër tey ak bu ëllëgee ndax ñaar dana xew nit dina doyloo lu doyut nit dina am lu doy te du ko doyloo moo tax moom sax dafa wax ni yàlla doy na ma te doyloo naa ko fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayril ilmi wa diini kon nag nun ñi ngi sant yàlla cant gu wér ci def gi mu nu def nuy taalibe Sëriñ Tuubaa di sant Sëriñ Tuubaa ci dajale gi mu dajale lépp lu baax ba nuñ ko mën a weesu duuti lenn fenn lu Sëriñ Tuubaa mënta am Sëriñ Tuubaa moom dama wax ni boo ko weesoo looy wuti du doon lu baax waaye yu baax yépp dëxëñu na ci biir Sëriñ Tuubaa kon ñi ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Xaadim jëmmi julli ci yonent bi rek buñ ci taxawoon yëf yi man fee yam maanaam ñàkk moroomuk Sëñ Tuubaa gi mën nañ koo misaal ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yàlla bi wax ci alxuraan dañu woon inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi daan ne yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman yéen jullit ñi dee leen xëy ak di gont ci toolub yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy solloo xëy mi alayhi wasallimoo mooy gont mi kon day mel ni diggante gontu xëy ak gontu su xasee ba tur woowu am rek wàcc am na ci diggante bi Sëñ Tuubaa nag moom dafa wax ni tool bi yàlla wax ni nañ ciy xëy ak gont man Cheikh Amadou Bamba dëkk naa faf nag ca biir tool ba dootuma ca jóg at mi fukki weer la ak ñaar mu ne juróom benn weer yi duma ci def lu dul di way ay xasiida yoo xam damay julli ci moom yeneen juróom benn weer yi may way xasiida yoo xam dama koy tagg salaatu sitta bi madhi sitta taatihi batta ma ahtisayi salaatu sitta bi madhi sitta taatihi batta ma ihtisaa'i alayhi salaa rabbun ajalla fafaaqa kulla fil atqiyaa'i alayhi salaam walam rafaqam wal ajra azam fil adkiyaa'i kon nag dama doon nuyoo rek bala ma tàmbulee waxtaan wi sañuñ ko sax nun ñépp ñu jug taxaw ndax loolu la sëñ Ahmadou bëgg ci bis bi sant sëriñ bi maay wax murid yi di ma aw kii di bëgg a def waxtaan wi nag booy waxtaan da ngay wax yow li nga spécialisé wu nit ñu naan doctorat la kii ñu naan ci médecine la na man maa ngi spécialisé wu ci Ahmadou Bamba kenn la amul morom waaw diplôme boobu laa am man borom Touba kenn la amul morom à vie sama thème mooy sëñ Touba kenn la nu ma ko mën a waxee nag loolu dong laa bëgg a wax waaw thème bi ma war a waxtaanee li ko tàmbulee ba ma tàmbulee ba bis pénc benn thème la mooy sëñ Touba amul morom nu ma ko mën a waxee ak lu ma ci mën di dugalit na ngeen xam ne lii ma bëgg a wax mooy sëñ Touba amul morom man mii di waxtaan it pour wax leen sama bopp mu leer mooy damaa far comme koo gis muy dem rek am na fu mu far man far na ma ak sëñ Touba man laa wax damaa far man ku fara ngi nii di wax ak yéen
foo seen lu baax sëñ Tuubaa laa ko yéene man waxuma baaxu kenn waxuma mbonu kenn maanu naa ci ñëpp mbaaxu sëñ Tuubaa gi dong laa fas yéene waxtaane kon nañ jug taxaw waxtaane sëñ Tuubaa libéré naa ñëpp it nag man samay discours damay tàmbali libéré ñëpp ndax damay wax ni man ku mënta dégg sëñ Tuubaa ñi tiim ñëpp yeeweekul damay bañ waxtaan wi tàmbali nga jàpp ma ne ca kaw nga jàpp ne ci kanam tuuti di nga ci mën a dégg lu la neex même boo suivre li ci des lépp doo ci dégg lu la neex moom ndax sëñ Tuubaa amul morom dong la ñuy wax kon ma teel laa libéré yow mi bëggut a dégg loolu jërëjëfati Xaadim may leen ma nii ma jàkkaarloog sëñ bi jërëjëfati jërëjëfati Xaadim jërëjëfati Xaadim say fan gudd Mbàkke nga wér te sax ci jàmm ku yiw ak jaamu yàlla Seex Muntaxa yàlla na say fan gudd Mbàkke nga wér te sax ci jàmm ku yiw ak jaamu yàlla
sanaali yàlla na mat si yéene yàlla na mat ñu teewe lépp tànd ak mbég fa yàllaawu mama sawaalo samaam safani yàlla na sut fanam yi ñaar fukki yoon amiin yàllaawu murid akub xaadir ak tijaanu ñëpp a ngi ñaan muhammadul muntaqa yàggaat fi yàllaawu wa atiranna darihal mustafa karaman dëran bi harfin sasin min ka yàllaawu wa salliyanna bi taslimin ali bihi wa rawahi ruuhi bi rayaani yàllaawu kon nag ñi ngi jiital ab nuyu akub siyaara ci sëriñ bi sëriñ Ahmadou Mbakke moom Cheikh Mahamadou Fadal moom sëriñ Chouaïbou Khadimul Moustapha di ko ñaanal suñ boroom dolli aw fanam te may ko ak wér mottali yéeneem ndax yéene jenn rekk la am te ku xam ci moom dara laa man mii di wax ak yéen mooy liggéeyal sëriñ Touba jeneen yéene ji mooy jariñ mbindeef yépp sëñ Ahmadu dama wax ni mooy nit koo xam ni képp ku muy jaxasool ci àdduna li ko gën a ñor mooy nu muy def ba mën laa jariñ te ku baax ki mboolem ñi ko mas a topp kenn ku ci nekk sëñ Touba daf lay jariñ te du la jariñoo dama wax ni ñi ko toppoon dañ ko bëgg ba ku noppi ci moom dootoo fa jóg waaye moom bu noppee ci yow boo demoon bañ a dellusi it du yàq dara ci sa diggante ak moom kooku mooy jariñe te yàlla rek tax mooy sëñ Touba loolu nag kook sëñ bi ku ne am na loo jël ci sëriñ Touba waaye sëñ Ahmadou moom jël na ci sëriñ bi ku muy jaxasool ku ne mu seet naka la mën a jariñe dama wax ni mooy xarit boo xam ni soo nekkee maanaam boo nekkee ci sa yokkutey bopp yow waxuma sa yokkutey bopp ci misaal tey bu la fekkoon ngay tabax kër tey ab xaritam mbégte mi mu ciy am yow doo ci am mbégte mu ni toll ngir yéene gum la ko yéene ak bëgg képp ku ñuy tudd di ko tudd moom ci jëmmi boppam fu ñu ko gis séen ko muy yokk di dem ku baax a baax la ku tedd ay jikko la ku bëgg sëriñ Touba la damay wax ni moom bu ma sëñ mag bi laajoon ne ma Ahmadou Mbakke mii ngay àndal loo xam ci moom dama naan ko ku la bëgg la yow kon moom li ma koy faral di wax rek te loolu lu ma xam la du lu may làmbatu dama koy wax ni yow lépp lu waay jëflanteeg yow mel na ni ku baax ki la ko jëflanteel kon ñun ñëpp ñi ngi ñaan Mbàkke suñ borom mi nga xam ni moo mën a sàmm nit yàlla na suñ borom sàmm yàlla na la yàlla aar yàlla na yàlla mottali sa yéene ci taalibe yi mottali yéene yi taalibe yi ci yow waxtaan wi day gàtt ndax sëñ Touba moom sëñ Touba mii nuy bëgg a waxtaane nag moom kenn melut ni moom damay wax ni sëñ Touba yëmut ak kenn moom ci jëmmi boppam doomi sëñ Touba yëmut ak doomi kenn xasiiday sëriñ Touba yëmuñoo mbindum kenn jumaay sëñ Touba yëmut ak jumaay kenn muriti sëñ Touba yëmuñoo muriti kenn loolu nag boo tàmbalee ci jëmmi sëriñ Touba ci boppam dafa wax ni man sun borom jox na ma dund gu barkeel goo xam ni sama dund ni mu barkeele ak ni mu bénéfice ak ni mu tonawoo ak ni mu amee njariñ amul genn dund gu barkeele noonu amul genn dund gu bénéfice woo noonu amul genn dund gu amee njariñ noonu moo tax mu ne sama làq naa man sëñ Touba dund goo xam ni deesu ko gis ci kenn ku dul man te duñ ko gisati ci kenn ku dul man xustu xayaatan laa tura li xayri mujisatan baanat li usni xayri te dund googu dunduk sëñ Touba googu sëñ Ahmadou li gën a neex yonent bi mooy dunduk sëñ Touba googu wajal xayaati busaran lil muntaqa fi alihi wa sahbihi daw tuqaa moo tax dafa wax ni man sama dund ba àjjana feet la nun murid yi ñoo tënku ni rek ñàkk jot moo tax gaa yi kaas sun màggal yu bari yi bu nu neexoon bis bu set nu màggal ndax bis bu set feet la ci nun wa umri ilal jinaani aidu te jëmmi dunduk sëriñ bi dama lay wax ni ko yonent bi sante jundullahi alxaariboon ñoom ñëpp dañuy sant dunduk sëñ Tuubaa gi loolu nee na suñu borom moo ma seedeel ni
sama kuréel gi ñoom ñëpp ñi ngi sant ci sa dund gi yow sëñ Tuubaa shahida lii shukru jamii jundihi li umurin bi bu sarin min indihi alquran mi ngi bég ci dunduk sëñ Tuubaa gi hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi bég ci dunduk sëñ Tuubaa bi waj'al bi jaahil Mustafa xayaati masarrat alhadisi wal ayati moo tax genn dund gu mel ne dunduk sëñ Tuubaa mësta wax amul ci dund yëpp loolu moo tax suñu borom jël dunduk sëriñ bi booleeg dund ak dundam moom yàlla muy genn dund damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaqilan jinaanallaahi loolu moo tax suñu borom may ko moom sëñ bi maa ngi ca kaw nag fi mu ne moom daa Mbàkke moo wax ni yàlla moo xamal ne man sëñ Tuubaa yàlla mi aji dund te du fi jóg sëñ Tuubaa garaaw la déglu technique bi buy wax lu jëm ci ak desam fi day jëfandikoo turu yàlla wi wax albaaqi wala alxayu mooy kiy dund te du fi jóg albaaqi mooy ki fiy des te du fi jóg mu ne suñ borom defal na ma man sëñ Tuubaa may dund te du ma faatu yuallimu alxayu allasi laysa yamut bi annani xayyun bihi lastu amut feemu ne la yàlla desal na ma fi man sëñ Tuubaa ahyaani albaaqi bila imata wala tanaasuin wala shamata fii mu ne la albaaqi yàlla mi aji des ji moo ma fi desal man sëñ Tuubaa waaye da ko ci defal lu yéeme nee na bi ma fi bàyyee daa jël mboole mayee gaa yi jiitu woon yépp amoon dajale ko ne ma des fi te des feek moom shahida lil baaqi bi anni albaaqi wa qaada li mawaa'ibu subbaaqi kafaani albaaqi almamaata sarmada wa bi baqaa'iya yasurru ahmada ahyaani albaaqi bila imaata wala tanaasu'in wala shamaata آتاني الباقي الكتاب الأعظم ولا ألاقي كل من تعظم yàlla miy aji des moo ma desal man sëñ Tuubaa ba noppi wommatal na ma may gaa yi jiitu woon yëpp koo dégg mu jiitu lu baax la mu yoroon yàlla jox na ko sëñ Tuubaa imaamu Malik maay wax ni fiqam la gën le fiq ba Malik yoroon sëñ Tuubaa ne maa ko dondu awrastani fiqhal imaamil maliki alayhi ridwanul karimi saliki fiqhu Saafi'i ba sëñ Tuubaa ne maa ko dondu nafaatani lii kunta bil manaafi wa qultali fiqhal imaami Shaafi'i imaam Ahmad imaam Abu Hanifa sëñ Tuubaa ne seen fiqiya maa ko dondu yaa xayra qaa'idin xamiidin xumida wa qulta lii fiqhal imaami ahmada ndeysaan wahabta lii minka minni latifa wa qulta lii fiqha abi hanifa moo tax sëñ Bay Jax day xool sëñ Tuubaa ba yàgg mu ne ko lambi jii moom lambi yàlla ji lamb yàlla ji bu ci tuus yow bul ci tuus bu dee bëgg combat dong nga tax bul tuus ci làmb ji yow doo am combat ndax mbër mu ne xam na ki ko man te yow mbër yépp xam nañu yoonu yàlla kenn du ci rawanteeg yow sëñ Tuubaa nee na sama xasiida mooy posenu kàccor yi waaye yoonu yàlla kenn du ci rawanteeg man kitaabati kabbatatil fujaara wa fi sabilillahi lan ujaara moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko foo fekkati làmb ju gor mooy làmb juñ organisé yow sëñ Tuubaa taxoo foo fekkati làmb ju gor taxoo mu ne ko lu tax mu ne ko xamal ni menn mbër bëggul torox tàngee ki lor yow weesu ngaa bëre tëril mel ni sëñ Tuubaa ne ko nu may def mu ne ko solal say yére daagu wéy géwél yi kañ la nag ta way ku daane mbër yi mat di way ku daanewul matu la way de ku ñuy bàkk ku ne ak a kañ dangaa def dara
may tuddee géwéli sëñ Tuubaa yi mooy seex yawoon gànnaar ak yawoon kajoor. mu ne ko seexi gànnaar ak i kajoor ñépp gi nii naa yaa di góor kenn sikkatul na yaa di góor ba nga defee lu kenn deful. ndekete cant gii ñu doon sant sëñ Tuubaa dañ ma may ak déglu rek cant gii ñu doon sant sëñ Tuubaa noonu murit yii yàllaa ko jëkk a def yeneen bi def ko gaa ñu baax ñépp def ko maa ko wax man. sëñ Bay Jaxate way ko ni sëñ Tuubaa bur yàlla nee na jërëjëf yoneen ba nee na jërëjëf sëriñ si nee nañ jërëjëf yow ndam li lépp yaa ko jël ndami yàlla yi cër yi garaat yi sëñ Tuubaa rangoona yépp bur yàlla far di sab géwél yoneen ba far di sab géwél sëñ Bay Jaxate yi wax de sëriñ sa far di say géwél ku la wayut du la soxal moo tax mu ne ko ku la wayut gis ku la way boo lànkee ni du ma way sëñ Tuubaa gis ku ko way ne ko ku la wayit nag gis ku la way ki lay wayit du tey gis na ku yabu noppi kon mbaa mu way yow am nga tànnee fi géwél waaye ku la wayut kenn du ko way nag moom loolu mooy li ci nekk. boo lànkee ne doo way sëñ Tuubaa amoo way yow kenn du la way ku la royut kenn du ko roy ku la mayut kenn du ko may ku dagguwul kenn du ko fal mbàkke dangaa laxasu bay ba dagg say dagg yu rëy nañ seetantal loolu nag sëñ Ahmadu Mbàkke dangaa laxasu bay ba dagg say dagg yu rëy nañ taxaw foofu mbirum sëriñ Tuubaa mi amul kuñ naan budul woon ak moom sëñ Tuubaa di taxawal lii mu taxaw amul kenn koo xamante ni budul woon ak yow sëñ Tuubaa di taxawal lii mu taxaw amul kenn ku sëriñ Tuubaa mënutoon a ñàkk amul kenn ku mënutoon a ñàkk sëñ Tuubaa ndax bi ñuy ñëw fekk na lépp sotti moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko Mbàkke dangaa laxasu bay ba dagg say dagg yu rëy nu ñëw kon bi ñuy ñëw fekk nañ mu defar li muy defar ba noppi nga jël sàq yu rëy may nu ko suñu xol sedd na ne ko yaa gën ci nit ay waajuram te gën ci fopp ak juróom yaa gën ci waa kër ak këram yaa mat ku dul yow manqué na yaa gën ci nit ay waajuram te gën ci fopp ak juróom yaa gën ci waa kër ak këram yaa mat ku dul yow nag laa wax te ku dul moom doo moom ku dul yow moo man bu ma waxtaan sëñ Tuubaa xawma keneen waaye bu ma waxtaan sëñ Tuubaa man laa wax su ma nee ku dul yow koo jàpp ni waxuma ko ci kooka laa tàmbulee loolu leer na wala leeru leen dama ni su may waxtaan sëñ Tuubaa bu ma nee sëñ Tuubaa ku dul yow koo jàpp ni waxuma ko defal ma ko teddale si ci moom laa tàmbulee ak lu mu garaaw garaaw nag ci yàlla ku dul sëñ Tuubaa rek doo moom moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko yaamat ku dul yow manqué na sëriñ Tuubaa wax ni waaw moom ay waxam dafa leer de yéen ñi ma yaakaar lu ngeen dégg ñu ne leen baax na te gisu leen ma di ko wax gisu leen ma di ko wax déggu leen ma di ko def bu baaxee it baaxalu leen yéen ñu ne mu ne waaw ndax jaboot ju ne meewum ndayam moo ko gën a jig liir boo gis muy nàmp rek meewum yaayam moo ko gën a jig liir bi nàmpe ci yaayam ak bi nàmp du kàttan gi muy am ak wér gi muy am du bokk ak kiñ saxal biberon de jaboot ju ne meewum ndayam a ko gën a jig waaye da cee teg lu neex nag moom sëñ Tuubaa ñu ne mu ne tey yéen maay seen nday nun murit yi de leen nampe ci man daal di nag ween wi ñuy nampe ci man mooy xasida yi murit bu dul jàng xasida moo garab gu amuti reen ñoo yam booy ba wax muy daanu du taxaw bari na looy wax ci sëñ Tuubaa gis ku kum rëy fi moom daa durusul ci xasida yi rek waaye ku durus ba màndi lu ñu la yan ci sëñ bi di nga ko àttan kon nañ tënku ci sëñ Tuubaa tayam ci moom bu dee lu baax dong lañ bëgg nee na yu baax yépp yàlla jox na ma ko mi ngi ak man jaadaliyal wahaabu bil masaalihi masaratan li kulli abdin saalihi bu dee lu baax dong lañ bëgg sëñ Tuubaa neen sama xaraf yi muy sama xasida yi moo kawe jëf ju baax ju ne jum mën a doon sama xasida yi moo ko féete kaw wajaal xuruufi fawqa kulli amali saluha yaa man li yaquudu amali ca taysirul asir wajaal xuruufi fawqa kulli amali saluha yaa man li yaquudu amali xanaa
nga ñëw ci naafila mu ne la naafila firi naa ko ba tàyyi mooy boo defee farata loo ca teg naafila la sëñ bi nee ne lépp looy dollee sa yu baax jàng xasida ci gën yool bi ngay am ci xasida mënoo ko am ci lenn lu du xasida waj'al kitaabatiya fawqa nafli fatihatan lil xayri kulla qufli ngombul yiw loo gis xasida mooy li nga xam ne ngombul yiw loo gis bu la neexee dugal ko ci léegi nga turu yàlla woo xam du tëji buntu yiw yëpp ak lu mën a doon rek waaye xasida yi sëñ Tuubaa néeg boo gis ñu tëj ko ne la aw yiw a ci nekk boo bëggee jot ci yiw boo ci dugalee caabi xasida mu tijji fatihatan lil xayri kulla xufli sëñ Tuubaa nee na sama xasida moo gën a barkeel ndoxum taw ak ndox mu mën a doon ndoxum géej ak ndoxum dex ak lépp xasida ak gën a barkeel waj'al midaadi fawqa kulli maa'i barakatan kamatari sama yi loolu yomb naa firi ni mu gën a barkeele ndoxum taw nit day asamaan day see bi mu dem bay ba mbay ma jeex takk mu ñor mu góob ko wala lum déqi ko dem jaay ko jël xaalis bi def ko ci boppam poosam ab laat kundul wax wenn bayit ci sëñ Tuubaa lam bayoon lay génne jox ko moom wenn bayit dong la wax boo bëggee mucc ci iblis mii nga xamante nii ku dul sëñ Tuubaa boo ko songee midi balaa une heure nga yëg lum la def ñépp laa wax iblis boo bëggee bucc ci moom del jàng xasida nee na yàlla buy reeloo bu bëggee bégloo rasulullahi sama mbind la koy bégloo adhaka rabbiya rasulallahi bi xattiyal muxsi yi waaye nag al muxsi aduwallahi bi daa yor ñaari maana day reeloo yonent bi waaye day gàccaal iblis kitaabati tubassirul musafaa wa inda iblisa tafuuxul midfaa waaye sëñ Tuubaa ko wax waj'al kitaabati jëlal xasida nga teg ci balance tegal xasida gi ci balance que kulli mursali moo ko yonent yëpp ñoo tolloo waaye lam ca teg mooy yaa man waxatali ujura rusuli mbooleem yooli yonent yi yow suñu borom da nga koo dajale jox ma ko man sëñ Tuubaa loolu yéeme na xam nga moo tax nee na man sëñ Tuubaa kaw nu yëpp univers yëpp laa yéem foo dem biir bàmmeel la fa xew mooy sëñ Tuubaa ko yéeme moo xew àdduna moo xew bar sax gëjjëm alal la si akramani bi kaw nii ujubatan minhu li kullil kaw ni ujubatan minhu li kullil kaw ni nee na yàlla moo may jamono yi moo may sama jamono man sëñ Tuubaa laka sukuri ala asmani yaa malikan malaktani zamani moo tax jamono ju nekk sëñ Tuubaa dañuy dem ba caag benn diggante maa ngi koy wax sëñ bay léegi waaye day mel ni sëñ bi moom gi moomoon jamono da koy yeesalaat fan yi sëñ bi daa xewaat geneen xew gu bees ci jamono jii gars yi di joxe ay 461 millions ak fi réew mi toll lii ku ko defoon feneen fu dul sëñ Tuubaa dañ lay auditant réew mii ku mën a génne 461 millions kenn nit ku mën a yëkkati 1 milliard 102 millions man damay wax ni wax dëgg yàlla 1 milliard 102 millions ku koy joxe sax waroon nga ciy tiitaru tuuti sax ñu jël la nga yóbbul ko sa bopp waaye nga jël ko jox ko ay yónnee ko 1 milliard maanaam joxe 1 milliard 102 millions te bëggoo cee feeñ yow kooku sëñ Tuubaa rek lañ koy defal réew mi nag lu ne danañ fi toppandoo sëñ Tuubaa waaye lii moom 1 milliard 102 millions ku ciy jéem a jaay mën a toppandoo ba koy jéem a laajal rek xool ba xam déet moom kay gis nga loo fi wax ci sëñ bi nga gis ku xëy suba wax ko ci sëriñam léegi kuy jaay mën a toppandoo laajal rek 1 milliard 102 millions yow di nga ci dégg ba tàyyi sëñ bi xamul boppam wala xamul fi réew mi toll de kooku sëñ Tuubaa lañ koy jox te laaju ko moom laaju ko ñu jox ko ko loolu li ko waral mooy yàlla moo ko may jamono may ko xoli gaañu texe sëñ Tuubaa xol yi moo ko nangul qulubu ahlillaahi la wax allahu akbar xoli ñoñ yàlla yi xol yi dund yàlla ñépp ma jublu man sëñ Tuubaa qulubu ahlillaahi nahwi aqbalat waaye xoli gaañu texe ñépp sëñ Tuubaa nee na man lañ juw man sëñ Tuubaa xol bu texe rek mën nga jublu qulubu jumlatil lazina aflahu liyatawajjad wa rabbal muslimin qulub
بجملة الذين أبلغوا ليتوجد رب المسلم إلى الذين سلموني قبل نهن ملرتي كذاك القبل أن ينتهد ملرتي والبلوى بفضل مخن ليخاذل الوه لو سكوري إلى الجنات دار المنى والمنات يسكروا كل يوم بالكتاب بلا مهادة ولا عتاب. sëñ Ahmadou xanaa xamoo ñàkk moroom ak sëñ Tuubaa gi waruma ko ci kenn ci sama bopp dong laa koy wër wëral nag kër yi nga xam Sénégal ku ci am ko mel ni man wëral man sëñ Tuubaa dong ma am de sëñ Tuubaa dong moo am gone yoo xam dañuy mokkal alxuraan jàng xam-xam ba dañuy téere te boo leen takkee ak laxasaay ñu dugg ci tool yi feneen foo dem boo fekkee gone goo xam ne li daje ci suñuy bopp moo daje ci boppam maanaam loo ko wax mu lànk ndax danaan la man borom xam-xam laa. sëñ Tuubaa ngay dem fekk koo xam ne day dégg arab dégg anglais ak français mat imaam di jiite ci jàkka boo demee ca waañ wa fekk ko mu mën a togg demal xel koom yii ma la wax yëpp dina dajee ci ña fa nekk. nit koo xam day aaye ci waañ wi di togg dégg arab mat imaam di jiite ci minbar bi yor tracteur di dawal yori nag di leen sàmm bu sëñ bi wootee mu raam loolu mooy koo xam ne yàlla day fees ci moom dara te ba fees dell te du yëg dara. Sëriñ Tuubaa loolu lay def moo tax dafa am sëñ Ahmadou sëñ Saliou Mbacké ñu ngi seere bu baax dafa am bayit yu neex yoo xam ne sëñ Saliou sax da cee am sëñ Bay Jaxate ko wax sëñ Tuubaa man lu neexee noonu man li ma koy dégg bëriwul waaw dani ko lambi yàlla ji ba mbër yi tuusee damaa dikk ne la far na ma ak yow parce que man bàkku laa bëgg te xam naa ne yow ku farat ak yow bu noppee du ciblé daan ne moom nag bokkut ci làmb ji moom day xool sëñ Tuubaa ba yàgg mu ne ko ba suq si sàjji muy mbër yu ndaw yi mooy suq si ako dog seeni géew ak a tëb man ko xam làmb laa xam ne làmb jii tey ndaa naa na koy xalewu ñu ne ko waa sëñ Bay ba làmb ja jeexee nag mu dikk ci sëñ Tuubaa ne ko tey suq sëpp ngi nii xëy daal ñëpp di gis yow yaa ngi nii taxaw ak say ndam di fudd ko jóg man ma soog a ñëw sifile ma jug te uppati ko lëf way ko bés yaramam neexal ko nag kañ ko ngir moo tee ma am lu ma soof kuñ daan sa mbër nga am lu la soof moo tax mu ne ko moo tee ñu yàpp ma ndax damaa waxoon ni yaay daan nga daan kon yaa tee ñu yàpp ma te moo tee ñëpp xëy ma yërëm moo tee ñu fenku ma fab saa yaari tànk yi guuf su may wër ak sama xiiboon gii sax ba mbër ni ma is mu jógee fële fel ko damm yaxam saaxul bi sedd gëriif moo tax ñu fas ni damay mbër te man du ma mbër de xiiboon bu bon laa bu làqu mbër mu jàpp ma wuuf léeg-léeg nga sumb loo xamante ni boo ko àggalee ba yeboon nga dem fële ne ko Mbàkke jërëjëf man sama doom soxna su gaawan dama koy fab ba ci fotob Sëñ Tuubaa bi ma ni ko xàmmeel kii mooy dimbali sa baay damay bañ nga yaakaar ne sa baay jàmbar la man am jàmbar dong laa kii moo may dimbali te loolu dañ ko war a gone yi ñu di ko xamaa waaw ndax nun li ñuy song di ko daaneel amul kenn koo xamante ni ay pexe yegg na ca fi ne nun murit yii Sëñ Tuubaa jël en charge ku ci pexe woon ba taxawal dara la nga pexe woon lépp da ngay xëy ñàkk ko nga xam ne lu dikkati da ngay xam ne Sëñ Tuubaa ko fendi damay wax ne léeg-léeg nga digg ngay lijjanti business boo xam ni day xëy rek taxaw man du ma ko kii génn dama naa sëñ bee ndax li ma ciy nar Sëñ Tuubaa bu la téyee boole la ci aw nitam lépp looy wut loo ci yéene lu dul lu baax doo ci jot lu lay génne ci lislaam doo ci jot lu lay bewloo doo ci jot lu yàq sa murit doo ci jot léeg-léeg nga lijjanti ba dajale dara mu xëy suba tasaare lépp toog ab diir nga galeeru ko muy indiwaat nag nga xam ne lii moom sëñ bee te Sëñ Tuubaa daa bëgg ñu libre moo tax yëfay boppam la ñuy jox kon nag nun taalibe Sëñ Tuubaa yi nanu góor-góorlu ci minal xadimi ilal xadimi tàmbalee ci Sëñ Tuubaa yam ci sëñ bi billaahi wallaahi tallaahi maa leen ko wax kenn du gis lu ni mel ci àddina si amu fi alaaxira jën-jëm duñ ko fa fekk génn na ci njaareem na mag ñi li wolof di wax gis sa bopp du xam ngeen ko ñu ne teg mu ne dinañu faral di dal mooy buñ ñu tuddee tudd keneen danañ yàkkam bis penc di tay te lool day gis sa bopp la nekkete moom ñàkk moroomam gi sax duñ ko xamee fii bis penc lañ koy xam bis penc sëñ Saliou bu gaa yëpp toogee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam toog dem ba ca ker ga ca ronaas mu sujjóot fa sun borom ne ko siggil tey bi su fayante la inna minal mujrimina muntaqimuna innahu man yaati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yaxya wa man yaati muminan qad amila salihati fa ulaika lahum darajatul ulya
yonent bi yërëmtalu ci kanamu suñu borom fekk gaa yépp nga taxaw ca naaj wa ñu wàcce jant bi ba mu toll fii ruu yi tiim ko di baax nga gis ko ñaq ba lap ci biir aw ñaqam yonent boo fëgg ne ko defal intervention mu fàttali ko lu mu defoon yàlla te jàpp nañ bu jógee ñu topp ko Moustapha yërëmtalu suñu borom ne ko demal ramm saw xeet mu ne bëreet faroon aras wut si gaa yi ci naaj wi sëñ Tuubaa nee ne bu dikkee ba xaajal ci digg bi laay taseeg moom fàttali ko wenn bayit mu jox ma ramm ma ne ma rammul gaa yi bayit waa ngi nii antal karimu ana la xadimu dahran udi mo fi kasanaye dama bëgg bayit woowu nu ànd ko nag ay jàngkat rek fi nekk koo xam ni daal da nga bëgg yamal xam bu sëñ bii génn bu ñuy wax bayit wa nga bokk ci waaye ban nga ànd ceeg man ndax man sëñ Tuubaa dama far de waaw man ku sëñ bi far laa lépp lu mu mës a dugg sëñ bi dama ciy far bismillah antal karimu ana la xadimu dahran udimu fi kasanae ana la xadimu أنا الكريم أنا الخديم دهرا أديم فيك زنايا أنا الخديم فيك زنايا أنت الكريم أنا الخديم دهرا وديب فيك سنة jërëjëf Sëriñ Tuubaa foofee la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di joxe ramm ma mu ne wahaba lii xayral wara safaa fi man ahabbahum lahum jamaa as-safaatul usma mi yàlla joxoon yonent bi jox na ko woon Sëriñ Tuubaa loolu tax mu ne woon sëñ ma sàmba mu ne ko Mbàkke mu ne ko buñ fa yeggee loxo su tuut sii kum séddul di nga yendoo diñe di nga fanaanee fande te kenn du ko faj kon nag nañ góor-góorlu lool ci bëgg sëñ Tuubaa démb rek maa ngi koy wax ci benn vidéo di ci ñaan yàlla dama bëgg suñ xol yi yàlla yër ko lépp lu dul ak bëgg sëñ bi mu raxasal ñu ko léeg-léeg nu bëgg dara sax nag waaw léeg nu bëgg dara nag waaye murit lu mu bëgg tëdd sëñ Tuubaa lu koy sonal dong la du yónni ci ak bëgg sëñ Tuubaa ba mu fees mu kaskeel na ko te bu ko kaskee bu ci dara duggati xanaa xamoo sëñ Tuubaa dong ngay bëgg bis bu set ngay yëg bànneex ci bëgg gi nga ko bëgg tey da ngay bëgg sa soxna mu def la lu la naqari nga bëgg sa doom mu def la lu la naqari nga bëgg sa xarit mu def la lu la naqari lu ne mën nga koo bëgg am ca lu la naqari sëñ Tuubaa rek kot mooy ki nga xam ne boo ko bëggee doo ci am mukk lu la naqari te bis bu set nga ci gën a am lu la neex sëñ Tuubaa kot nag laa wax kot amul keneen kon day mel ni la sëriñ Moussa Ka waxoon ne ko ñii di ko seetaan ñii di ko reetaan ñii di ko ñeetaan sëñ bi ba mu xëy di Bàmba sëñ Ahmadu nañ seetantal bayit woowu bi muy dem ñuy seetaan la fi bàyyi ba mu àggee ñuy reetaan buy julli ñu koy reetaan buy nodd ñu koy reetaan bi mu delsee nag ñuy ñeetaan dong la fekk ba mu xëy di Bàmba sëriñ Touba moo daan toog lii moom la ko yàlla may damay yónnee barsàq ñu di ko njëkkante gis nga nag ku fi doon jéem a garaawlu ba teg say taalibe naan da nga leen di yónni barsàq boobaa nga xam ne loolu yàlla sëñ Tuubaa rek la ko jagleel ndax yële ci sëñ bii di ngay gëm te day mën a nekk kon nag sëriñ bi noo ngi sàkk nun taalibe sëñ Tuubaa yépp ngeen ñaanal nu gën a dolli ak bëgg ci sëñ Tuubaa li may daaneele sama soññee te sama yitte la damay wax ni sama combat la man muy fonk njabootu sëñ Tuubaa gi loolu man sama combat la loolu mooy ngor loolu mooy jom loolu moo di murit ndax dinaa ko faral di firee ni waaw yéen ñi ku ci duggoon cib àll réer cib désert di dox ba yàgg nga jaaxle ci désert bi nar a faatu amoo loo lekk amoo loo naan xamoo foo jëm nga jékki-jékki seen kër guy tàkk
ndax bu njëkk ci taal lañ daan gindikoo nga dem ba ca kër goo nga dem ba àgg fekk muy kër nga dugg ca biir borom kër ga génn nee la lu xew nga ni ko damaa réer mun la kaay dugal la cib néeg jox la ndox nga sangu mu andil la ak lekk nga lekk jox la nga naan ba nga war a dem mu wan la yoon wi nga jëm waaw boo fanaanee ba suba am xale buy raam ci kër gi wut si la ñun la kii doomi borom kër gi la xanaa kooko bu la taqalee sax nga mën a muñ lam la def ngir li la baayam defal loolu la nu sëñ Tuubaa defal. damay wax ni njabootu sëñ Tuubaa gi buñ meloon neneen sax ñu war leen a téye ngir li nu sëñ Tuubaa defal waxuma la ak biñ baaxee ñun dañoo mat ay sëriñ ñoom buñ meloon neneen sax man ñu ay sëriñ bis set ma wax léeg-léeg nga dégg ku naan la waaw mbàkke yi xamu ñoom dañoo melutul ni sëñ Tuubaa yow da ngaa mel ni Cheikh Ibra Fall bay am sëriñ bu mel ni sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall moo war a am sëriñ bu mel ni sëñ Tuubaa yow loo am jël am na ñoo xam ne yilif leen jël te dolli ñaari rakkaa ci say julli laa wax parce que ñoom defuñ dara loo def rek mën leen a yilif bépp murit nag bu jël sa murit wékk ko ci internet bi xalsat ngaa tuskare fan yi am na ko ma gis ci internet bi sëñ Ahmadou nee na murit yi léegi yeewu nañ nee na noonu dañoo yeewu léegi parce que joxeetuñ addiya 2 jours la ko wax sëñ am di xëy di joxe 461 550 bi moo tax tontu naa ko nee naa ko bay woon nga dem paaleen jéem a yeeyi sëñ am di xëy moom mi ngi nelaw ba léegi yeewoogul sëñ Cheikh Saliou nag moom yeewu waa Daaru Salaam musuñoo yeewu ñoom ca nelaw lañ dëkk yow sa yeete bi des na de gaa yi yeewooguñ de murit yaa ngi nelaw ba yeeg bu dee joxe addiya rek moo tax nuy nelaw murit yaa ngi nelaw ba léegi man nag bu ma kenn yee ndax nii ma nekkee baax nag man nañ góorgóorlu ci sëriñ Touba góorgóorlu ci fonk njabootu sëriñ Touba gii am na ku ma mas a wax nag nee naa ko li ngeen bëgg yàlla du ko def de am na ñoo xam ne bala ñoo bëgg tey dawal sareet baax na lool métier mu dagan la yor cantine baax na lool sëfoor baax na lool métier mu dagan la waaye wërsëgi njabootu sëriñ Touba gi yàlla jaarale wu ko foofu laa wax yàlla mi ngi ko jaarale ci ñu wuti ko ba mu lew leen nga jox leen ko ak xol bu sedd loolu la yàlla dogal yàlla loo ko mas a lebal te bëggoo ci dara mu fay la ko ci sa njaboot lii ñuy jox njaboot gépp sëñ Tuubaa ko leble woon ak boroomam tabaaraka wa taala te kenn du gore yàlla des dinaa faral di soññ sama mbokki jànkati xasida yi ne xasida goo mën a taxawal bu mu la tey jébbalu ndax mbind mu tooy mi ñoom sëñ Balla Faali Jeng la fi fekkoon te dañoo jébbalu de Jaalibatul Maraaxib moom la ko Sëriñ Tuubaa jox mbind mu tooy ma laa wax ñun photocopie lañ fekke te dañoo jébbalu Taysirul Asiir Sëriñ Tuubaa bi mu koy bind def a'uuzu billaahi bëgg a def mi ne seytaane ne cëpp ci kawam ne ko boo ma ci tuddee tooñ ma bàyyi woon naa la bu yàgg mu def bismillaahi rahmaani rahiim liirul xasida gi doo ci fekk a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim mu bind Taysiir ba mu yegg mu jox ko Cheikh Issa Diène ne ko Issa bu mu diñe te bu mu fande sama baay nee na sëñ Issa da daan def bu xëyee suba day dajale mbooloo mi ci biir kër gi jàng ko bu ngoon jotee mu jàngaat ko ñaari yoon par bis sëñ Issa Diène mi fi mbind mu tooy mi fekkoon bi fi sëñ Tuubaa jógee daa jébbalu ci sëñ Modou Moustapha kon genn xasida gu nit mën a taxool gu tax doo war a mën a amub sëriñ jébbalu ci njabootu sëñ Tuubaa gi xewut. asalaamaaleykum sëñ Ahmadou dafa wax ne mbooleem ku ko mën a jox addi sëñ Tuubaa nga jox ko ngir sëñ Tuubaa ndax sëñ Bass li muy wax am na solo lool képp kuy wax lu ñuy dolli pas-pas ci sëñ Tuubaa dañ lay déglu te fi mu tolloon dafa am solo lool sëñ Tuubaa fàttewul waa këram te li ñuy may pas-pas ci sëñ Tuubaa mooy ñu waggar ko waggar njabootam gi kon sëñ Ahmadou dafa wax ni nañ ko joxal addi sëñ Tuubaa te moo ci jiitu Cheikh Amadou Bachir bismillah kon fi mu tolloon dafa am solo lool dañ koy bañ a dagg waaye nañu yokk sunu pas-pas ci sëñ Tuubaa te fonk njabootu sëñ Tuubaa gi bismillah kon nañ ko jox addi sëñ Tuubaa génnewuma ci kenn nag na ñëpp ñëw jox ko addi sëñ Tuubaa waaw. jërëjëf Mbàkke da ngaa baax rek waaye teewlu gi rek mat na addiya wallaahi lancim ñaan gaa ngi nangu yéen njabootu sëñ Tuubaa gi seenug ñaan ci man mi ngi nangu sëñ Tuubaa ngi may dimbali de xéewal yaa ngi dikk bu baax sëñ Xalil am gi jërëjëf bëgg nañ sëñ Saliou barki démb bu télé defar na ma interview laaj ma lu la gën a naqari ci sa dund ma ne ko man ba ma juddoo ba léegi fàttaliku ma fi lu ma naqari man mii di wax ak yéen mu ne ma loo mas a def loo xam ne da nga caa échec boo léegi tey doon génn doo ko dem ma ne ko lu ma mës a dugg sëñ Tuubaa far na ma ci
réccu daal laa xam ni maa ngi koy def ndax ñaari fan yu ne fa ma tegoon sëñ Tuubaa ma récc ko jàllaat feneen. kon dama toll ci di leen xamal ni mag ñi fi mbind mu tooy mi fekkoon dañoo jébbulu kon murit day am sëriñ jébbulu te jébbulu ci nituk sëriñ bi moo gën a yomb ndax fi ne boo fekkoon sëñ Saliou Mbacke nga ne damaa jébbulu ci moom ngir sëñ Tuubaa moom bu dara nekkutoon ci moom li war a nekk ci yow bu waree egg si nekk fa ngir sëñ Tuubaa rek bu waree egg sëñ Tuubaa da koy jaarale ci moom mu dikk ci yow loolu yomb na ndax sëñ Tuubaa nee woon na addiya loxo bi koy nangu ak loxo bi koy joxe su ma dugalee wutoon sama loxo ca digg ba loxo bu mu tegee mu dagg ñu bëgg laa gëmloo naan la kii toog bu xamul pepp suuf yi ñaata suuf la waru koo nanga kooku sëñ Tuubaa ku ne bu xamul lim leere biig sax dañ koy jox addiya ndax moom fayut sëñ Tuubaay fay xanaa yalwaankat yi ci jàkka yi sax dañuy wax ni yéenay joxe ñooy nangu yàllaay fay lan lañ defal yàlla ba ñoom ñu nangu yàlla war a fay loolu mooy wax ji ñoom luñ defal yàlla ba war a nangu yàlla moom di fay xanaa luñ ko defal rek ba yàlla war a fay sëñ Tuubaa moom def na lu ëpp loola moo tax ku lu fi jox addiya ngir sëñ Tuubaay fay nañ am pëstéef ci loolu. bi ci topp mooy jumaa ji sëñ Muntaxa woote di ko yeesal nañ ci waajal suñuy addiya nun ñëpp damay wax ni nag liggéey bu mel ni sëñ Saal waxtu buñ ko wooree di nga wootee di nga dégg ñaar ñii kenn lañ ci du déglu ki ci njëkk mooy intellectuel bi jàng ba ami diplôme mën naa sax bokk ci yoon yi da ngay dégg mu tàmbali naan voilà xam nga wàllu assainissement Touba beek waaw nit ñi dañoo war a créer ay industrie nangam ak nangam ak nangam yow dégluwuñ la li nga wax duñ ko def li sëñ bi wax la ñuy def sëñ bi waxul ñu def ay assainissement ñu yeesal jumaa ji la sëñ bi wax. keneen ki ci toppit mooy ki jàng ba xam diine day tàmbali naan waaw lii dañ ko waroon a jël def ko ci daaray alxuraan yi wala jàkka yi wala école yi nangam nangam yow itam dégluwuñ la li nga bëgg duñ ko def ndax jëriñoolu dara sëñ beenuy jëriñ dara te li mu bëgg la ñuy def noonu ñooñu kenn jëru cee déglu da ngay gis ku naan la jumaa ji ni mu mel baax na jumaa ji ni mu mel baax na te foo toll di pentiraat sa kër di ko yeesal am nañu ñàkk fayda ñoo xam 31 décembre sax bu ñëwee dañuy changer seen kër lépp canapé yeeg lépp ci feetuk jàmbur ñu yeesal suñu jumaa ji nga naan jumaa ji ni mu mel baax na dama leen a bëgg a yee nag ci jumaa ji sëñ Muntaxa di yeesal du jëmmi jumaa ji la bëgg a yeesal addina moo ràpp ak Sénégal gii ñëpp nekk ci problème crise am mu xam ne bu yeesalee barabu sëñ Tuubaa bi adduna yëpp yees jumaa ji bu àggee xiif jóge fi ñàkk jóge fi feebar yu metti yi di dal nit ñi di rey te kenn xamul fu mu jóge loolu lépp ci matuk jumaa ji lay jeexe maa leen ko wax man ta li ma leen wax xam naa ko kon kenn ku ci nekk na nga fexe ba sa jëf tàbbi ci gis nga nag paa boo fi gis booy la woon dégg ngeen li ma leen di bëgg a wax gis nga paa bu ci booy bu ci jéem a dof doflu fekke liggéeyu jumaa te jëfoo ci ba nekk paa say sët wër la nga naan 2025 ba sëñ Muntaxa di yeesal jumaa ji say doom laaj la maam loo ci defoon ngay welaxle keroog bu boobaa di nga am lu mat sa gàccaan nañ fexee jëf ci jumaa yi Sëriñ Tuubaa ji bi ci toppin mooy nun ñii fare Tuubaa li sëñ bi bëgg ci dëkk bi ba yëkkati aw nit teg ko ci seeni loxo nañ leen ci dimbali moo gën fan yee gis naa ko waxoon ne Baye Fall yi xaw ma ku ma kar dama lay fital ma ni ko moo yow Baye Fall yi nga xam ne heure bu ñu xëyee dee ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi dong lañ bëgg koo ci fital da nga koy dimbali dong di kon yooyu itam nañ ci góorgóorlu ndax nin waroon nañoo noppal sëñ bi ci xam niñ war a nekk ci dëkk bi ñu nekkee ko fi ba sëñ bi di bañ a jël fitna yi di wut kenn naan ko dàqal kii ak jàppal kii ak tereel kii nañ warmaal Sëriñ Tuubaa te warmaal njabootuk sëñ Tuubaa gii man de sëñ Ahmadu la ma la waxoon ci laa nekk ba fii may taxaw di wax ak yow àddina sépp suñ ko xëyoon teg ci sama loxo bi du ma weesu sukk ak raam ak joxe addiya ak ñaanal ma ak koo mën a doon kook sëñ loolu moom mooy li leer man sama mbir noppi na sama murit it dégluwuma ci kenn bu ma kenn fàttali sama bopp it loolu bi set ma wax bu ma kenn yaay doomi diw bu ma kenn yaay satub diw fàttewuma sama bopp lii ma nekk nii damaa gënal man sukkuraam joxe addee ñaan lu moo ma gënal maa ko tànn foofu laa ne kon nañ góorgóorlu ci loolu bu baax a baax a baax a baax sëriñ Saalix ñu ngi lay seedeel cant goo xam taalibe yëpp ñu ngi koy sant sëñ Ahmadou Mbacké mi ci taxawaay yu rafet yu mu am yitte ji lu ci waay xewle lu mu néew néew mu di ko ànd kook yow ci alalam am xelam ak i xalaatam bi ma koy wax ci jalbeen gi dala fee fekkut waaye tey bi mu njëkkee ñëw njaareem
fekk kër gu may tabax mu dugg ca ci biir kër ga bi mu duggee ànd ak sëñ Xaadim Ka ñi mi xol bu sedd ba mu ci am man awuma ko ci ndax man damay fàtte ni sax am naa kër léegi-léeg ma ñëw jógee Dakar dem Njaareem def fay fan fàtte kër ga man xam nga dara rëyut ci man kii néewoon jumaa ji dong dama koy fàtte barke borom Touba waaye xol bu sedd ba mu ci am man awuma ko ci te du ca dëkk amu cam nekk loolu mooy xalbun salim mooy xol bu sell mooy xol bu baax léegi-léegi da ngay nekk ci yitte war a dem aéroport war a dara nee naa ko diggante aéroport moom li nga koy baagante amul xanaa ñii fayee ko sax baagante wuñu aéroport lu tal noonu ndax loo ne nii mun la ñëwal ma taal sama moto yóbbu la te moom moo la yóbbul boppam loolu ak baax dëgg la maa ngi ñaan daal ci dara yi El Hadji Falilou Mbacké yàlla na yàlla sàmm la yàlla na yàlla aar la yéen njabootu sëñ Tuubaa gii maa ngi ñaan yàlla na ngeen bari xaalis yàlla na ngeen wér yàlla na ngeen mucc yàlla leen sëñ Tuubaa duy ba ngeen fees dell ak baatin waaw ab mbàkke loo ko yéene ciw ay Seex Bamba delloo la ko doltikom xëy sëñ Moussa ko wax de ab mbàkke loo ko yéene ciw ay Seex Bamba delloo la ko doytikom xëy dinaa leen faral di wax ni bàyyi leen moytu leen mbàkke yi ndax boo nee mbàkke yi loo ci teg boole nga ci sëñ Tuubaa moom ndax mbàkke lañ ko daan wax yu sew yooyu dee leen ko bàyyi xel bu baax a baax ndax ñun sëñ bi dong lañ am sëñ bi nag am na ñeneen de ñun ñii ñoo amul ñu dul sëñ Tuubaa kon soxna maam Xawa mii ci kër gi di suñ sëriñ xam nga nag bis set moo ko sëñ yoo xam ne man fa lu yeen la waaw kon faaw ñu siyaar soxna Maawa moom waxtu wu ma fi dikkee daf may toppatoo ba ma rus di togg ceeb yu neex yoo xaye maanaa ay poisson la koy toggee ceebu pitax man lañ koy defal ci kër gi boole ko xol bu sedd ak xel mu dal maa ngi ñaan ci Sëriñ Tuubaa yàlla na yàlla barkeel la sa mbokk yeeg sa xarit yi ñëw ànd ak yow ñëpp itam yàlla na leen sun borom defal seenu bëgg te defal leen ko ni ngeen ko bëggee jëwriñ sëñ Maxtaar ak gaañi am naa mbégte yëf yi de daa mel ni damay daaneel rek muriti Sëriñ Tuubaa yi agsi kon mel na ni ko sëñ bi waxoon waxtaan yu mat na waxoon na ni nañ wax ay bayit tëj ko boo ko defee gaa yi mën a yegg si ñoom itam tàmbali bismillaahi barkeb Sëriñ Tuubaa sëñ xarit maa ngi siyaar azaydi ya buxyati ya junnati an kulli suu'in abadan ya jannati ya zaydi ya buxyati ya junnati an kulli suu'in abadan ya jannati جلالك منهم قد نما بك علينا وأدام النعما وكلما استغدى إليه قادا لك بلا مشقة فانقاد مسلما عليك يا مختار وليساقه كلما أقتار دنيا أخرى بك ذا سلام من الإجاب ومن الملام وتيب زمان لي كما وهب وكفاني سرمدا ما لا وهب وبك للكان وساق للأرب حتى أشير بتعجم وعرب ودمني لشعب الأمنا قاد لي بالعزاب المنى ودمني إلى شعب الأمنا وقاد لي بالعزاب المنى وعتسا بي ويوبي مها ورا لي كل كنود جمعها وجاد لي بكوني سنسمي صفا لي وللأمة عايزك صفا وكفاني جملة الرزايا بي وساق لي بالمسايا فإنه جل على ساك قدير وبإجابتي دعاء داء جدير خاطبته بالسكر وزنايا اسبكاني خاطبته بالسكر والثنايا اسبكاني قد نفى أنا يا من سؤال خيري عندي دلال اسكنت لي بكرم يا ذا الجلال يا الله يا قريب يا مجيب صل على الذي
به تجيب سيدنا سلمجسات بسلام بلال والزهبي مزازي سلام وكن لي الدهر وكن معي وكن لي سائقا فوق مرامي بكن وجل بجاي حياتي صافية لك به مال جور دافية كفيت كل ضرر يالله بسر لا إله إلا الله كفيت كل ضرر يالله بسر لا إله إلا الله هب لمرادي كما أهواه بسر لا إله إلا الله يسر لي العسر كما أهواه بسر لا إله إلا الله على النبي المصطفى يالله صل بلا إله إلا الله صلاة مؤمن بسلام الله بسر لا إله إلا الله سهر لي كوني عبد الله به خديما لرسول الله ثبت كوني خليل الله بالله سرمدا حبيب الله مراد قلبي مراد الله مع مسرة رسول الله بعت مرادي بمراد الله وبمسرة رسول الله بعت اختياري باختيار الله وسالني عن جملة الملايين رحم رسول الله من إلهي كوني قديمه وعبد الله علمني عبد الله قائد خلق الله للإله على نبي الله سيف الله سيدنا نور رسول الله وجه لأمة رسول الله عليه خير صلوات الله وصلت لله بيسب الله وصمتني عن قاتل ولاي أوصلني لله رب الله فلا ولا إله إلا الله سبحان ربك رب العزة وما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بركة دام يلا.